وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلة لك وليكن الختام عندك ولتصرف الصلاة للصحابة أنا له وأبلي الإجابة. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu ngeen déggee kàddu yooyu xam ne fas yéene waajal ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mu jëm ci bisu xasida bi nga xam ne mooy am alxames le 13 incha allahu taala ñu fas ko yéene amal fii ci Ndindi Serigne Fallou ci mbaar mi ñu ànd ko waa Ndindi gépp ci njiitul kuréel yi ñu ngi nii Serigne Cheikh Kaale mi nga xam ne moo jiite xidmatu xadima Mustafa fédération yi ak sëñ Mourou Sam ci njiitul asaabu jinaan Serigne Mahmoudan Cissé mi ngi fi waa ahlu café mouvement ànd liggéey Serigne Touba ma faatixol bisri ak waa ma faatixol jinaan ak kuréel soppee Serigne Cheikh Mbacke ak mbooleem kuréel yëpp ahlu si Ndindi ñu ngi nii tey jotaay bi ngeen gisee jotaay bi xam ne ñii nag ñoo fa woote ci turu Ndindi incha allahu taala ñu xam ne bis bi ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha diglee noonu ko fas yéene amal fii ci dëkk bi incha allahu taala yàlla nañ ci àgg ak jàmm kon sëñ Cheikh Kaala bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit mbokk taalibe bi ñu ngi leen siyaare bu baax di leen nuyu te di leen ndokkeel si bis bu tedd bii ñu nekk muy guddi ajjuma di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku seen di jiital si ñaan gi suñu xalifa suñu Mountakha mu yàgg loolu tëwër di ko ñaanal njaboot gépp di sant bu baax si dellusiwaat bi dellusiwaat si ndigal lii nga xam ne suñu xalifa suñu sëriñ moo ko digle di bisu xasida digle 13 incha allah alxames bi ñu jëm ñu siy sant bu baax a baax si fekke gi nga xam ne at bu ko defee ñu ngi koy fekke di ko ànd ak mbokki taalibe yi yëpp si jëfin wu rafet bi si ànd bu rafet bi waaye si dogu bi di rafetlu bu baax doxalin bi ak waa dëkk bi ni ñu koy ànd ak ñoom di si jiital suñu xalifa bi nga xam ne moo nekk si dëkk bi Cheikh Abdoul Fatah ak sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy jëwriñu daara yi ak soxna Abi mi nga xam ne mooy yaay daara yi di sant bu baax it waa penc mi nga xam ne ñoom la ñuy fekk fii di ànd ak ñoom liggéey bi te ñu rafetal ko lool ànd ko ñun di si sonn fu ñu toll fu ñu geesoo gis leen suñu ginnaaw di wax nag ndigal li moom mooy li sëñ bi wax ñu fas yéene koo jëfee ndax am murit moom amul lu dul dégg ndigal jëfee ko si lu dul lenn lu ànd lu ànd ak deng-deng fas yéene nañ koo jëfee si kattan yàlla ndax xam ne ne buñ ko jëfee dina am buñ ko jëfee dina am moo tax fas yéene nañ koo jëfee ànd ko sëñ bi ngir bëgg si ngërëm rek loo xam ne ñu nag ñëpp ñoo koy ànd soldaar yi nag ñu ngi nii képp koo xam ne nii jàppoon nga ne ëllëg wala jamono yay yonent bi di xare boo fi nekkoon da nga ko fekke jàpp na ne boo déggee lii da nga ko da nga si fas yéene def sa kéem lay kattan moo tax kenn ku ne waañ nga nàmm nga sa bopp fas yéene nañoo waajal liggéey bi fas yéene ko def nu mucc ayib noo xam ne nii kenn ku ne sa lépp da nga ko si fas yéene def ba mu jeex tàkk ndax day ndigal loo xam ne ni xam nañ ne def gi mooy suñu wërsëg mooy suñu xéewal mooy suñu lépp ba tax na ñu ngi siy woo ñëpp képp koo xam ne yaa ngi si biir dëkk bi ak li ko wër ñu ngi lay woo si bis bi nga xam ne mooy bisu xasida yi ndax amul lu dul moom te moom rek mooy suñu sag te fas yéene si def lenn lu dul sellal ko def ko ni ko borom bëggee ba nam si jërëjëfam te jërëjëfam rek la ñu wër soldaar yi nag ñu ngi nii jëwri yi fi toog yëpp kenn ku ne am nga mbooloo moo jiite te lépp ngir liggéeyal Serigne Touba rek a tax mbooleem war ma bu sëñ bi bëgg si dëkk bii dañoo bëgg ànd ak sëñ bi di ko def ni nga ko bëggee ba am jërëjëfam at mi fan yi jàll rek mi ngi waxtaan si war may dëkk bi ak nit fa war a taxawee ak nit fa war a doxee di ñuy fàttali ne nañu suturaal suturaal suñu bopp si liggéeyal sëñ bi waaye di topp ndigal di bàyyi tere tey moytu rëcc yi nga xam ne mi ngi fi am loolu nag ñun ñii toog fii di waa Ndindi gii yàlla suturaal nañu ba bokkuñu si te fa suñu see bokk ba abadan te fu ñu toll dañoo bëgg a taxawal tàllal suñu loxo nekk ay soldats Seexul Xadim yoo xam si ndigal rek la ñuy nekk te duñ luy wàllu tere duñ ko jege fas yéene nañoo liggéey bi fii si pencum Ndindi lépp loo xam ne xalifa bi digle na ko si kàttanu yàlla nam ko bëggee ñu defee ko no kawe njort ñi ngi ñaan suñu borom eggal ñu fa ak jàmm te ñun ñëpp ñu fekk ko bi jaay Seydina Muhammad barke Seexul Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bu ndajee nii nag ndaje ubbite la waaye altine ci guddi fas yéene ndajewaat mu doon ndajeem ñaareel mi nga xam ne ku am jaayante incha allah ci nga ko indi ngir ñu fas yéene doxale bis bi kon sëñ Modou Maam yéen ñi doog agsi ak sëñ Ngañ mi nga xam ne moo fi teewal ñoom garas ahlu café kon ñu xam ne loolu moo dëgg-dëgg solos ndaje bi kon nag sëñ Modou Sam Hizbul Jinaan yow lañ jox kàddu gi yooyu kon Cheikh Ibrahima Khalil mi moo ko fas yéene jël si bu paree ñu def soxna si mu def appel ak sëñ Cheikh Kaale ñëpp ñu kenn ku ne mën a woote ñu fi teewal nit ñi su ko rek bu ne kenn ku ne mën koo tasaare incha allahu taala su laagee ci bis baat daaw moom lañ ko àndaloon ci direct 24 la waaye ren yaakaar naa Ndindy Média la incha allah télévision boobu lañ ko fas yéene àndal ak yeneen télévision yoo xamante ne bi ne dañu fas yéene mu yaatu ba sëriñ bi daal moom li mu digle
ñun daan xam ne lu mu ci néew def na ko randale lu mu néew def na ko randal donte ab sibra la kon suñu mbir is bi ñaan bismillah. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di jiital ci nuyu ba siyaare bi soxna Amy Mbacke di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool keneen ko biir di yàlla gis nañ taxawaay bi nga xam ne saa bu ñu amee bis ci dëkk bi ci penc bi ñu ñëw bokk ko ñëpp ak taxawaay bi mën a doon bépp kuréel wala bépp daayira boo xam ne am nga taxawaay ci penc bi mu ñëw bokk ko yow kon ñëpp ñu ko amee ak cant gannaaw loolu nag li nga xam ne moom moo ñu fi dajalee ci jëm ci mbirum njàngam xasida bi nga xam ne Sëriñ Mountakha moo ko digle ñëpp ndigal yi maas wàccundoo ci suñu kaw ñu bokk ci taxawaay te waral ñu def daje bii loolu wax dëgg yàlla lu am solo loo xam ne kenn war koo gàntal képp ku di murid rek rawatina nga yëngu ci xasida wala ci ay xidma ak bernde duñ la ko yëgalee mënoo ñàkk teew loolu moo waral suñu teewaay niñ ko faral daan waxee rek ñun moom lépp loo xam ne sos nañ ko ci dëkk bi muy Serigne Touba ju set wicc ju leer nañ ñu roxul dara ci caaxaan ñun amuñ ca lu ñuy gàntal faaw dañ ciy teew ànd ci ak nit ñi nga xam ne noonu lañ ko diglee ba mat sëkk kon comme que day nag ñaari réunion bu njëkk bi moom ni ñu ko tënkee su ko defee ñoom ñun bu ñu jotee ci loolu day waxtaan ci ak suñu waa kuréel ba déggoo ca bu ñëwaatee bu alterné incha allah ñu jéem a jëfe loolu rek waaw daanaka kàddu moom du ko tax ki am solo lool su ko defee suñu jëwriñ ñi ñoom danañ mën a proposé li nga xam ne noonu lañ bëgg mbir mi doxe noonu ñu xam loolu lu mu doon su ko defee luñ ci mën a waxtaan fi ñu waxtaane ko fa la ci des ñu yóbbu ko ci suñuy kuréel waxtaane ko fa buñ dellu siwaatee ñu daal di confirmer mën a jëm ci loolu. kon suñu Xaadim Njaay yow mi yor kàddu jàngkati xasida yi nga xam ne ñu ak rajas ñoo ak awul kon bismillah nga wax ci turu ahlu xasaayid yooyu. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida saddi lisaani nawir janaani sabli amaani wa sid baraayi ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di amaan mbégte ci ndigal lu rëy lii jógeeti ci ku tedd ki di Cheikh Mouhamadunil Mountakha ñu fi toogee jotaayu Cheikhul Khadim jëm si ci taalibe yi ñoo ngi ciy am mbégte di ci santaat yàlla dimbaleenu ban fekkewaat ndigal lii di ñaane ñu yàgg koo fekke mu yàgg noo digal nu yàgg jëf lii nag comme yàlla dogal na nii lañ ko baaxoo di defee saa yu ndigal li jógee rek ñu woote fii ci ëttëb Cheikh Mamadou Fadal bi ngir dundale fi ndigalal sëriñ bi noo ngi ci am mbégte di soññaat mboolem ñi nga xamante ni bi ñoo bokk liggéey bi ñu yeesalaat pas-pas yi rek gën a feddali si ñuy laxasaay nin ko baaxoo di defee kuréel gi nga xam ne yàlla dogal na ñoo bokk liggéey bi buñ eggee ci altine ji ñu jëm balañ caa egg incha allah danañ waxtaan ak ñoom ba népp noo xamante ni bi war nañ cee taxawee ci liggéey bi rek ñoo ànd ak ñoom ànd koog mbooloo mii nga xamante ni bi ñoo fi daje di taxawu ndigal lu rëy li nga xam ne ci sëriñ bi la jóge di ko dundal fii ci penc mi parce que yéene ànd ak ñoom ci lépp ci suñuy addiya ak suñuy jëmm neen ko baaxoo daan defee parce que yéene daal bu ñu fi jógee waxtaan ak ñi ñu bokkal liggéey bi ba niñ ci war a taxawee bu altina bu ndikkee taxawaay ba mat sëkk noo ngi jéggalu bu baax. kon suñ Gala Sarr bismillah dana ko joxe kenn dem mu des nag kuréel moom bu kenn joxe wutoon ni dana joxe li mu war a joxe nag mënu bu koo wax ndax nekku ci poosam waaye insha allahu taala bu altine jàmm bu ñu ñëw daan indaale li ñu war a jaayante waaw bâche yi nag 5 bâche la am disponible la 19 basang la am ñett yaa ngi nii ci lañ toog yette de si jëmmi bis boo ko tax a jóg jël naa ci turu mbooloo mi engagement Aliou Sow wax naa ko la fa nekk ci émat la lépp des na ko jël ndax bis bi moom dañ ci jël engagement boo xam ne moom xam nañ si mun taxaa koy defar
loolu moom na biir ñëpp moo koy defar ñun defaruñ ko ñii fi ñëwit dañ leen woon ngir réunion waaye sëriñ bi moo baax ab jotaayam tàmbalee addi daanu nii waaye kenn ku ci nekk dañoo waxoon nga delluwaat ba ci sa njaboot waxtaan ak ñoom su ko defee bu altine nga mën a jekkati ndi ku ñëw indaale addi yi kon soxna si moom it ñu ngi jaajëfal bu baax ak délégation boobu sa ginnaaw nga xam ne loo nekk ñu nekk ci kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci turu Galsaar Cheikh Ibrahima Seck moom it di secrétaire général ci turu Galsaar waaye moom addiyee boppam moom it moo jaayante 5000 bi ci addiyee boppam engagement ne ne moo tout tànk yi mu àndal te ñoo xamante ne li ëpp ci liggéey bi ci ay coono ñoo koy jàngante fas na yéene nam ko daan doxale bu ko yóbbu du ci wàññi dara kon loolu nag engagement la boo xam ne bu ca dara randoo ñu sañ a contesté waaye nag da koo jël ngir sëriñ bi ko jaral kon ki ñu jox kàddu gi mooy sëñ Baye Djili Seck fondation Ahlu Xasida kon Baye Djili bisimilah moo wax ci turu fondation Xasaayid. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi soxna bi nga xam ne moo fi kilifa gi di siyaare képp koo xam ne yaa ngi si biir jotaay bi rek tey jéggalu kàddu yi ma yëkkati ndax am ma fi kàddu samay kilifa rek ñoo fi teew waaye donte mënut a ñàkk kon ñu yëkkati ko fi rek mu mel ne comme lan waxoon rek lan waxoon daaw rek lañ wax de muy li nga xam ne mooy ñu fi teewal lii moo ñu fi indi muy ndigal yi nga xam ne si Ahmadou Mountakha digle na ko muy bisu xasida yi nga xam ne mooy ndigal yi ñu ci tax a indi ñu fas yéene cee taxaw comme nañ ci taxaw woon daaw wala nu ko raw ñu fas yéene ko fee taxawee ñi nga xam ne ñoom laa àndal nag muy fondation Soppe Xasida yi incha allah bu màggee dinaa waxtaan ak ñoom waaye wóor na ma lañ ci defoon daaw incha allah dinañ def lu kawe. nee na lam defoon daaw ñu ngi ñaan yàlla fekke ko tatal ko incha allah buñ ci yokku dara duñ ko wàññi dara alhamdulilahi rabbil alamin kon ñu jox sëñ Pape Faye fondation entre nous. waaw di wax ne ñun nag moom benn mouvement bu ndaw rek lan fi am taw ko di am doole nag moom waaw waaye nag fas nañ yéene daal moom lépp lu sëñ bi santaane dinañ ci def suñu kéem laay kàttan donte ne néew nañ ci kàttan lool nag waaye danañ ci def lin man bu soobee yàlla ñi ma jiite nag moom incha allahu rabbi su ma jógee fii nii dinaa leen soññaat bu baax lépp luñ si man incha allahu rabbi ak taxawaayu bés bi yëpp dina si def suñu kéem laay kàttan daal. kon ñu jox sëñ Baye Mahmoudan Cissé jiite quartier Darou Salaam di jiitewaat kuréelu soppee Serigne Fallou Mbacké kon moom it di ko yàgg ci dayre ko ñëpp ràññee ci dëkk bi ci ab pas-pas ak ci taxawaayam kon jox ko kàddu gi mu wax ci turu njaboot gi mu jiite bismillah. jërëjëf Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba jaamu Cheikh Mouhamadoul Fadal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ko biir ba yéene yi nga xam ne kii moom la am ci jaami yàlla yi yàlla jàppale ko mu àggale lépp tam agsi ci noonu ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di ñaanal it suñu jëwriñ ji nga xam ne ki muy borom dëkk bi di Cheikh Abou Baraka jaarle ko ci Cheikh Abdoul Fafa Falilou mi nga xam ne kii moo ko nekkal fii ci dëkk bi nekkal fi waajuram moo di Cheikh Mouhamadoul Fadal yàlla yàggal leen fi dul di seenu biir ci barke alxuraan barke xasida yi di dellu siwaat di santaat bu baax Cheikh Abdou Samad ci taxawaay bii nga xam ne bii taxaw nga ko ci liggéey bii nan ànd koog mbooleem kuréel bi ah di santaat yàlla rek xanaa nu gën a góorgóorluwaat gën a doolaat sunu pas-pas ak sunu pësteef ci sëriñ bi xam na sëriñ bi moom noo duggee ci moom rek noonu ngay demee ci moom kon nu doolaat sunu pas-pas bu baax ak sunu yéene te jàppante bu baax te it kenn bañ a xeeb kenn te lépp loo xam ne bi ñu ngi koy def nu def ko tey rek yàlla rek tax ak Serigne Touba te xam ne ne daje bi it yàlla ak Serigne Touba rek tax ñu daje fi kon nañ ci am pas-pas bu baax te góorgóorlu ci suñu demee ba nga xam ne bi wàllu durus woo ñëw na ñi nga xamante ni bi ñoo yor wàllu durus mi nañ songu xasida yi di ci jàng bu baax ak alxuraan ci ñi nga xam ne kii ñoo yor wàllu yëkkati bi ñoom itam ñu yëkkati ko bu baax a baax a baax te ñun ñi nga xam ne kii nuy durus itam ak ku mën a doon nga di ko seetal te di ko setantal sellal ko te xam ne sellal gi ak setantal gi mooy tax nu mën caa jëriñu asalaamaaleykum wa rahmatullah. mu mel ni
waa daayira sant sëñ Fallu bi màggal màggoon Ndindi ci njiitu maa Demba Seng sëñ Mut Jóob moo ne fi représenté waaye daa joxe gàtt ci kàddu gi waaye ñoo xam ne ñoom it kenn demul ñu des ndax bu ñu wootee Ndindi kenn wër ca ñun ñoo des gannaaw kon ñoo xam ne ñoom it bis bi am nañ ci engagement bu baax ñoo xam ne bu altine luñ mënee bu ñëwee lañ koy xam kon ñu jox sëñ Bamba Faye bi nga xam ne moo jiite ahlu café bi nga xam ne at yi yëpp wàllu café gi ci moom lañ koy teg moom ak njabootam mu yëkkati kàddu ci turu njaboot gi mu àndal kon sëñ Bamba bismillah. ñëpp dajee ñëpp di nuyu ki nga xam ne ni moo li ma jotaay bi sama Alibatu Mbacke monsieur Abdoul Fatah di ko ñaanal yàlla suñu borom gën ko kàttan si dëgëral ko nuyu mbokki jullit mbokki taalibe yi fi dajee yëpp si leen wax nag comme ni ñu ko daa waxee rek ci ahlu café ñun moom matériel u Cheikhul Khadim lañ fas nañ yéene lépp lu ñu woote ci dëkk bi incha allahu rabbi danañ ci taxawee nañ ci daa taxawee andi suñu matériel andi suñu doole andi suñu kattan lépp ba ndaje mi jeex ak jàmm ñu delluwaat ci tey soññi ñëpp nag di wax ne bis bi moom Cheikhul Khadim moo ko woote muy Cheikh Mountakha lépp lu ci waay def sa bopp nga ko defal te it comme yàlla dogal nañu dëkk Ndindi gii kenn ku nekk war na am pas-pas ñu ñëw daje fii ci penc mi kenn ku ne indi sa wërsëg ñu dajee fi ñun ñëpp yendu ko taxawee ba ngoon ñu yeewi ko delluwaat ci yitte maa ngi woote ci turu ahlu café ak ñi ma boot yi ñëpp bala ñu àgg ci bis ba lépp lu waay mën ci sa wërsëg nañ ko dajale suñ ko dajalee indi ko fii Cheikh Abdou Samad lépp lu ñu jox ndigal ñun ñu taxawee ko nañ ko daal taxawee fas yéene fexe bis bi jag rek ndax ahlu café moom kenn ku ne xam na ni muy taxawee bépp ndaje boo xam ne dañ koy taxawal fii ci dëkk bi fas nañ yéene kenn lu ñu ci man incha allahu rabbi noonu la ñuy doxee ba mat sëkk kon daal ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu di soññ ñun ñëpp ñu gën a bàyyi xel bis bi daal ba nga xam ne buñ ci àggee jàmm dana jag nañ ko bëgg yàlla mën na ko yàlla ko ci dërëjë Cheikh Mamadou Khadim jërë ngeen jëf kon buñ ci jógee dañuy jàll ba ci ahlu Ndindi ci njiitul Serigne Mbacke Sène ña nga ne ci ginnaaw ñoo ne ci ginnaaw arrêt bi Serigne Cheikh Kaale mii ci liggéey boobu la bokk waaye daa jiite xidmatu Xadim Mustafa la fi teewal kon Serigne Mbacke Sène lañuy jox kàddu gi ci turu ahlu Ndindi mu woote moom it ñu ngi siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax jégalu kàddu yi ñu yëg ci seen kanam yoo xam ne waa daara ahlu Ndindi ak si nañ ci teewaay ci jotaay ñu ngi tuub bu baax nag kàddu yi moom dañ koy jéem a gàttal rek ndax lépp jaar na ci yoon ñu wax ne yàlla dogal na ay bis jaar na fi ahlu Ndindi daan na ko fekk si ak ci ab tolluwaayam ñu def suñu kéemtulaay kàttan nag ak suñu góorgóorlu ba suñu doole toll danañ ko jéem bu baax a baax a baax a baax ci suñu doole yi jëmm ak suñu doole yi poos ndax yàlla suñu borom dogal na ne dañ ñoo woowoon ñu wuy si jàpp naa ne li fiy tënku lépp xëy na altine lay tënku ñëw nañ nag fekk si jotaay bi ngir ay ndaw lañ yoo xamante ni lépp loo xamante ni dégg nañ ko fi loo xamante ni suñ demee ñiñ bokk daara ji bu soob yàlla dinañ ci mën a waxtaan ak ñoom bu baax ñu def ci ab pas-pas bu baax a baax ndax liggéey bii ñu dëgmal ndigalu sëñ bi la bépp murit boo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi di Ndindi war nga ciy def sa kéem lay kàttan. suñu maam Thierno Mbaye kon suñu maam Thierno bisimilah. bisimilah maa ngi siyaare bu baax a baax kàddu yi fi jot a jaar yëpp rafet nañ di fas yéene teew rek comme nañ defoon daaw mbaa nu ko raw soob yàlla duñu yeggee suñu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ sëkkal liggéey bi bu altine ak jàmm ñu ñëw def nañ daan def ñu ngi sant yàlla bu baax ci nekk ndaw lépp lu ñu woote ci lu baax di la fi woo ndax loolu tamit lu am solo la di sant yàlla bu baax ci ndigal li ba muy fekkee ñu tal ko te man ko ñu ngi yokk di digal suñu mbokk ñi nga xam ne ay ndaw lañ yëpp ñu góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey xasida bii nga xam ne at ba at lañ koy def te muy ndigal loo xam ne sëñ bi dañoo bëgg a dimbali rek moo tax mu ñu koy digal waaye wax dëgg yàlla bu doon te jëmmi boppam la moom defaroon na bu yàgg ñu la bëgg a dimbali rek macha allah Thierno Mbaye kon moom it noonu rek di ay tuutaat yu yëngu ci xasida yi ñu yàgg ko ànd ak ñoom ñu ngi ziare bu baax Serigne Cheikh Diop chef de quartier moom it agsi na ci jataay bi kon mooy ñu ngi koy dal jàmm baax ñu ànd ci mouvement ànd jàppalante bu Touba Ndindi ci njiitu Serigne Galas Awa Fall kon bisimilah. dellu sosaat suñu kàddu rek gannaaw bi Galas joxee kàddu yi daa baax rek waaye mooy jëriñu mouvement bi loolu moom daa delloo mbattu ca ndaal rek ndax ñoom fu ñu fekk noonu la ñuy doxee su ma xasee jël kàddu keneen du ca nangoo jël kàddu ko it ñoom ñuy wax ci turu mouvement bi
leen xamal ne nañ ko defoon ci at yee passé rek noonu lañ ko fas yéene jooyalaat ci at mi incha allahu rabbi suñu jógee ci barab bi ñu nekk ba delluwaat ca ñi nga bokkal yëf ya danañ gën a waxtaan ba xam ni ñu doxee ci bis bi incha allahu rabbi ba lépp luñ ci mën ci suñu wërsëg ak suñu kàttan lépp incha allah rabbi danañ ñëw taxawaat ko incha allahu rabbi ñu wàcc foofu kàttan. jërëjëf sëñ Mbom ci turu mouvement ànd jàppalante ci njiitu sëñ Galas Awa Fall kon dañuy jàllal ba tey ci kuréelu waa kër quartier Serigne Galas Ñang Nooru Daare ni njiitu Serigne Ousseynou Sène moom it bokk ci ahlu xasida yi jóge ba fële ci ginnaaw arrêt bi quartier Serigne Galas Ñang kon loolu lépp dañuy wane ne woote suñu moom Amadou Mountakha bi ñor na julli di waaye ndigal suñu Tuubaa moom fu mu tàbbi fu ab julli mën a nekk bàyyi sa yitte ndax mel na romb na ay penc waaye nag liggéey bi rek ko ñor kon suñu Ousseynou bismillah. bismillahi rahmaani rahim barke Sëñ Tuubaa ñu ngi nuyu jotaay ji yëpp di leen baalu xaq di leen baal xaq bu baax di ñaan yal nañu suñu borom boole jéggal barke Sëñ Tuubaa di wax ne tamit fas nañu yéene jëfe ndigal yi di ñaan sëriñ bi kattanal ñu bañ defe ko ñu kawe suñu njort te tase ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa na di daa muntu daa neexut waaye incha allah altine fas nañoo yéene lépp loo xamante ne si dajaleen ko ci addiya tamit lu mu tuut mu bari danañ ko fexe dajale indi ko di ñaan yal nañu suñu borom kàttanal ba bis ba may ñu wer lépp lu ñu yéene liggéeyal sëriñ bi rek mu defal ñu suñu kawe njortu barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf. duñ ko sori dañuy jàll ba ci waa kuréelu Mafatihul Bichri ci njiitu Sëriñ Amdi Diop moom it ñi ngi jóge fii Ndindi Waalo ga ñoom it li may wax ne lépp liggéey bi rek la ñor mooy woote bi moom la kenn tànqam lu wut ndax jiggante ne ay barab mën nañ ko faa dundale waaye bëgg lépp jag rek ci turu Ndindi la ñu wuysee kon Sëriñ Amdi Diop bismillah ma ngeen daal yàlla bu baax a baax yàlla taw fee xale ñi fekkee waat ba sëñ bi joxaat ñu digal li kon ñu ci santal yàlla bu baax ñun nag ay dong la yéene suñu jëwul nañ ko ànd ak yéen daaw daal incha allah parce que nañ ko ànd ak yéen ren ji bu neexee yàlla ci wàllum kuréel maag ak wàllum bés ba ak lépp loo xam ne teg ngeen ñu ko rek fas yéene ko tegoo bu neexee suñu borom ñu ñaan yàlla suñu borom yàlla kàttan nañu yàlla mooy ñu ak fekkee ak tal kon mën koo jëfe comme ni ko sëriñ bëgg ak si yoon Xadim kon suñu baara bismillah. kàddu yi may wax nag dama ko jëme ci waa ahlu café maa ngi leen di wax ni lépp loo xam si ne maanaam jënd ngeen ko ci café rek ngir yittewoo liggéey ba rek na ngeen ko indi ci arab bu ngeen xamut sama place bu ngeen demee ci place Matar Ndiaye incha allah dana leen indi sama place lépp li ngeen di liggéey lu ci café rek incha allah rabbi bu ngeen ko fa indee incha allah dinaa ko jaayee ci turu Mafatihul Bichri. bu yëgaat xam ne altine ci guddi incha allahu taala bu ñu sëlmalee gee rek jotaay bi fii la waat ci mbaaram bu ànd ak dogal sunu borom bu benn gàllankoor amut waaye nag murid yëpp yëg ne engagement bi mooy parce que yéene xëy dundal ko ba waxtu wi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe ndigalul ñaan ñu ànd ko mboolem kuréel yi ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñoo yëngatu ci dëkk bi ñëpp ñi mën ak ñi mënul ñu xam ne amul xaj ak séen ñëpp ci bokk yam ci bis bi ñi nga xamante ñoo war a féetewoo lu tàngali tey weex nay tàng tey weex ñu yor lu ñuul la tey saf suukar na ñëw ne la sedd te neexal naan na ñëw añ ak yëpp daanam jóbe jëru kenn di woor incha allahu taala lépp daa bokk ci xéwal yi njàng mi ñi mën a durus nañ yëg ne ku toog lu dul aajo ju jar ngay jóg mën ngaa may ci mbaar bi incha allahu taala lépp dana leen fekk ñi féete woo toog di durus moom nañ koy def ñi yëkkateet mbooloo mi des na ko organiser incha allah li tàmbalee sëriñ xaadim nañ ko baaxoo def la kenn duñu ko jàngal sëriñ Cheikh Kalla moo kuréel yëpp ndax bu nu wootee xidmatu xaadim mesa fédération kuréel yëpp la ëmb kon nag mouvement yeet ñoo xam ne ñëpp ñoo bokk jubluwaay ànd def te yàlla tax ak ànd jàppalanteeg yëpp yoonu yàlla ko tax a jóg ndax yoo xam ne yoonu yàlla ni mu toll nii ruug bindee fi toll noonu la yoonu yàlla toll kon kenn ku si mën ngaa dem ba àgg ci yàlla te doo daje kenn ñoo xam ne lépp na ngërëmul Cheikh Mouhamadou Mountakha rek lañ ci sàkku te it mën na ko sëkk nag ndax mos ta joxañ dara ngir jëmmi boppam lu mu joxañ rek yittey bindee fi suñu borom képp lay wane suñu Cheikh Xadim nag waxee na ko nee na nu ne nun noo ko déggagul boromam ñëw ci du mbindeef du malaayika ñëw ci yonent ñëw ci kenn wax ne la ko boromam jaral mosu ko jaral bépp bindeef kooku moom daa jëlale bu doon ko jàll dañuy wax ne jàll na noonu nag nooy xool ba xam ndax mën nañoo jàll war nu mënoo jàng waaye nag war nañoo mën a xelu ba moom bu nekkee ca kanam it bu xoolee dana nu seen ndax it bëgg nañoo yóbbaale waaye nag ñu yëfus ba nga xam ne moom du dem te duñ dem loolu gàcce ngi ñëpp la kon nag saa bu joxoñe dee ndigal ñoo xam ne moom wéy ne waaye ndigal la
ku ca jóg rek donte da nga am yéene ne bërit paralysé fa nga toog it bu soobee yàlla ñay dem moom kenn du la fi ba ndax yàllaa ni yaatoo ak bari wax la waaye du xam-xam bu fi ne waaye nag sëñ bi daa junjee nu ne sëñ Tuubaa ñu jot sëkk ñu xam ko ñu xam ne nag melaw murid saadi moom da caa bokk jaayante rawatina nag ñii ngeen dem nga xam ne kenn ko day ginne aw ñaxam donte da ngay mën a jàng yéen doo jàng ba ngoon jot tiyaaba jëpp ci yow miy jàng la yam waaye tibb nii leel nii ah loolu daa rëy de jëru kenn di ko xeeb moo waxoon ne ku reggal benn bindeef moom mu warul aljana kon nag loolu mat naa jaayante bu baax soxna si ne ubbi na jotaay bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñoo añ kii yëpp wax ko ci tur Xidmatul Xaadim Moustapha njiitu suñu Cheikh Kaala soppay Serigne Fallou njiitul suñu Gala Sarr Asabul Jinaan njiitul suñu Modou Samb fondation Xasida yi njiitul Baye Jili Ahlu Café njiitul Bundini njiitul Serigne Bomba Faye mu maa ànd jàppalante Serigne Galas soxna Mati Baak Ahlu Café Galas Baye Mbaye Ndiaye ci njiitul Serigne Ngañ mee ko fi teewal Ahlu Sindi di njiitul Serigne Mbacke Seen daayira sant Serigne Fadilou bu Touba Ndindi si njiitul maa Demba Seck quartier Serigne Galas Ñang nooru daare ni njiitul Serigne Ousseynou Sène ma faatewul jinaan njiitul Serigne Mouhamadan Cissé mu ma ànd jàppalante Galas moom soxna yaa awa Fall kuréelu ma faatixal Bisri njiitul Serigne Amdi Diop soppey Serigne Cheikh Mbacke njiitul Serigne Maam Thierno mu ma ànd gëm yàlla xam seen bopp njiitul Alla Ndiaye kon mu ma ànd nu ci njiitul Serigne Pape Faye wax dëgg daa mel ne wax nga ni ay jëwriñ fi teew am ñuñ fi teewal muy seen mbooloo kon nag jëwriñ ju ne da ngaa jiite ku jiite ju ne am na lu tax sëñ bi jiite la nga jiite damaa bëggoon maanaam ni ko soxna Abi mee defee ku ne xam na ni daa joxe addiya fii ay xasida lim ci joxe lim la ñaata la mu ni fanweer ak ñett ak addiya ju takku yoo xam ne ci bis bi la jëm te loolu da koo tàmbalee bu altine dina del si dina am lu mu defaat bu bis waa di alxamis dina del si dina am lu mu defaat ma bëgg ñun ñi fi teew dañ fay teewal mbooloo ku jiite rek jiitoo dara kenn ku nekk lambal sa poos lu ca loo ca mën a joxe te yàlla ngi bi Serigne Touba tax rek ñu def ko addiya ñu nit ñu gis joxal ñu soxna Abi boobu loolu rek a tax ma yëkkati kàddu waaye sama jëwriñ jël na kàddu te la wax doy na sëkk mbokki jullit mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax rawatina mbokki biir réew mi bitim réew yëpp ku gis image bi ak kàddu yi xam ne jotaay bi li ko tax a jóg mooy waajal bisu xasida bi rawatina bi nga xam ne moom Cheikh Mouhamadou Mountakha di li ma war a doon altine alxames le 13 incha allahu taala ñu fas ko yéene bi fii ci Touba Ndindi ci turu Cheikh Mouhamadou Fadil bi ngeen jotaay bi ñu toog ak soxna Abi Mbacke moom Cheikh Abdou Fatah moom Cheikh Mouhamadou Fadil di njiitul liggéey bi kon ñu fas yéene commencé fii appel bi incha allah moo war ci turum ak waa dëkk bi ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw ñëpp mboolem kuréel bi ñu ngi nii ñi nga xam ne ñoo jiite am xasida yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu Ndindi ñëpp jiite nañ dara ñu ngi ñuy teew ci jotaay bi incha allah taala kon soxna si bismillah ñaanal baax sëriñ Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér yàlla na yàgg digle ñu yàgg def barke sëriñ Touba ñoom dañuy ñaanale sëriñ Abou Baraka xalifa Cheikh Ahmadou Fadal gudd fan gu ànd ak wér Cheikh Abdou Fatah jëw ñu ko Cheikh Ahmadou Fadal ak mboolem barke sëriñ Touba ñëpp ak ñun taalibe yëpp sant bu baax rek ndax fekk daa ko teral rek dañuy sant yàlla yàlla ko fekke waat ñu bari ànd ak wér luñ ci def daal maa ngi ko gërëm sëriñ Touba di soññ sama bopp nag bu baax te soññ mboolem ku ma sañ a soññ ci ndigal li ndigal moom bu jógee rek jëfe gi nag mooy lu ñu am suñu doole ak suñu ñàkk ñu def ko ci ndax xam ne loolu rek lañ desee sëriñ Touba ndax ñoom li ko waroon lépp def na ko wax nañ dégg bind na bàyyi fi kon ñun loolu dafa ñu ko fay jëfe ndigal rek ak bàyyi tere ndax sëriñ Mountakha nag mooy sëriñ Touba te digal nañu xasida yi lañ ca war a def mooy ku mën a jàng xasida ku mën a sikkar ku mën a tudd yàlla tudd ko ku mën a bernde koo xam ne mën ngaa bokk ci liggéey ba tamit nga bokk ci liggéey ba kon daal maa ngi soññi sama bopp di soññi sama moroom yi jigéen ñëpp mu ko suñ dara fekke lu waaye am rek na ko ci def nga xam ne sëriñ Touba moom koo ko lebal kër bu fay la guddi waaw nañ ci jeex rek ndax ku ci feeñ bi bokk ku ci feeñu waaw yàlla nañ ko teewaat ni ngeen amiin yokk te yéen juñ ci am rek yàlla nañ ko matale ak sëriñ Touba asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu yeewi ko wala ñu kon ñu def ci jaraay bi amiin
اللهم امين امين يا رب امين